loolu qualité yooyu su fekkoon ci la amul mën nañ fi nekk xëy na wante duñ fi am benn cër boo xam ne bu weesu ñu ñëw pour liggéey dem wante ñoom bi ñu gisee ne lii tax nit mën a nekk nit ak li ñuy jàpp nit du ay néewam doole du xëy na am alal bu bari du am xam-xam bu bari du am dara ji bu bari wante valeur yi ñuy jàpp nit te valeur mooy nit ñi ñu duggante ak morom loolu tamit xam-xam boobu xam moom lañ am ñoom ba def bés bi dafa bokk ci qualité yi nga xam ne bu àddina bi yëpp meloon kon bu waroon am ci àddina kon nit ñi dinañ mën a nekk jàpp. Senza queste qualità che abbiamo citato prima non si poteva riuscire questa, diciamo, ma anche questa integrazione, perché sappiamo che anche i segreti non hanno soldi tanto, non hanno, diciamo, tanti saperi, ma hanno delle qualità di comportamento che hanno riuscito per disegno che siamo donne, e perché grazie a queste qualità che hanno e grazie a voi uomini queste qualità che avete anche voi per quello che abbiamo potuto riuscire a costruire e dare questo cuore. Loolu nag li koy gën a mën a wane mooy diine mooy li nga xam ne moom dafa nekk lu am solo fii ci seen réew mi te mooy li nga xam ne moo la yàlla bindal nit nga xam ne yàlla mi bind nit moo ko bindal ne ko fii nga war a jaar kon moom moo gën a xam nit loolu nag feeg nit jaaroo fii ba am jikko yooyu wala qualité yooyu mu am lépp lu muy def xëy na mën na ko def ci ay calcul wala muy loo xam ne daf cay séentu dara ñoom nag ku ne xam ne ni lii séentu dara ndax ñun dëgg la xëy na réew mu ne amuñu doole amuñu alal amuñu ñu bare wante valeur yooyu diine rek moo tax nit mën na ko jël di ko jàpp ci nit te bàyyi la ci des loolu tax na ñoom kon valeur yooyu la ñu xam te itam loolu valeur bala ngay xam ne loolu da ngay nekk nit ku am valeur wante nit ku amul valeur du mën a xam lan mooy valeur yi. Anche questo l'integrazione considerata la cosa che lo favorisce meglio è la religione, e sappiamo che voi italiani siete un popolo religioso e comunque i segreti è una popolazione religiosa, e grazie a questa religione che ci ha dato Dio ha dato la religione all'uomo per dargli una strada che gli permette di andare sul lato giusto, e grazie a questa religione possiamo insieme avere dei valori che permettono all'uomo di svilupparsi in tutti i sensi. Senza questi valori l'uomo non ha senso. Non abbiamo, come l'ho detto prima, solo non abbiamo certi valori, ma il valore più importante dell'uomo è il valore che ha dato Dio, e il valore che permette all'uomo di vivere con una corretta comportamento e permette di integrarsi nel qualsiasi luogo dove si trova. Kon dialogue boobu ak intégration boobu nga xam ne moo am résultat bi tey dajewuñ ci lu bari ci ay réunion tooguñu ci ay conférence lu bari bariwul loolu mën na nekk loolu ba nag te lii du am kon bu fekkente ne ci wala ñaari yoon dañ ci gisante ngir xamal seen bopp ne nit li mu koy mën a boole ak nit mooy intégration boo xam ne wax ja bu bare la ci bari mooy ngeen ko ci seen biir ba xam ne kenn ku ci nekk ak sa moroom am na loo xam ne mën ngeen ko jaxasoo te du jar ngeen di ko waxante loolu tamit ñun ñoo ci am yéen ci am dukkal bu ngeen ci war a delloo ndax ñun ñoo leen fekk si xëy na di fi ñëw di fi wàlle loolu it danañ ñun tamit la ñu mën a def rek mooy fexe ba mérité ko mooy nekk tuñ fi pour ñëw pour dem wante dañ fay nekk pour ànd ak yéen nit ki kooku saar def nga xam ne bu tey desoon lu dul métti dañ koy bokk ak yéen bu tey bànneex ak yéen bu dee benn bànneex ñun mën nañ leen ko bàyyi te toog. Dice che questa integrazione, che possiamo dire ancora una volta, questo dialogo non si è fatto con voi, con tante parole, con tante politiche, con tante riunioni, ma solo con due incontri. Voi avete tutto con i vostri valori. Valorizzare, sapere che era possibile fare queste giornate. Questo è il vero dialogo, questa è la vera, diciamo, integrazione che si può fare, che si fa con la convivenza quotidiana, che si incontra con le persone tutti i giorni e si conosce meglio senza parlare tanto. Per quello noi dobbiamo tanto a voi per queste giornate, perché sappiamo che comunque noi qua per cercare solo di tornare, ma sono qua come cittadini, come italiani, che devono vivere
positive. noonu kooku Sarr mel moom la Sénégalais yi yëpp mel yàlla na jàmm rek nekk waaye bu am leneen lu dul lool tamit ñoo ko yéen a koy bokk ñoo ko yéen a koy bokk nekk. Dice che la persona Samba Sarr, come ha fatto vedere questi valori, ha seguito solo tutti i senegalesi, perché questo è il comportamento della maggioranza dei senegalesi. Per quello che dicevo che lui ha voluto sempre che siamo in pace, perché anche se dobbiamo essere insieme, senza la pace lo faremo comunque con voi, allora ha voluto sempre essere in pace insieme. moo tax it ci wàllu développement tamit dañ fi nekk xëy na di liggéey waaye liggéey bi tamit mi ngi aju ñu bokk ñu bëgg yéen it ñu développé wàllu seen réew mi du rek ñun dañu bëgg ñëw jël fi njëriñ nekk dem wante dañu bëgg nekk ànd ak yéen ànd bokk yëkkateendoo réew mi mu jëm kanam ndax niñ ko yéenee si fii ndax fi lañu nekk waaye niñ ko yéenee suñu réew fi lañ ko yéenee tamit fii kon yéen am ngeen mérite bu am solo buy li ñu ko waxee muy qualité yi nga xam ne yëpp tax na nit mën a nekk nit mooy tax nit mën a nekk nit loolu mu ngi ci yéen ba tax ngeen jox ñu bis bi jox ko koo xam ne nag monsieur Amadou Bamba koo xam ne tamit dundam yëpp daf ko def ci nit colonialiste yi jël nañ ko lu mat fanweeri ak ñett sonal ko façon sonal bu nekk ngir bëgg mu wane mu dellu ginnaaw wala mu ñàkk jom wante loolu ko def yëpp it ba mu noppee daf leen ne baal naa leen ko ndax xam ne xëy na ñàkk xam la wala ñoom li taxoon muy def ñoom xamuñu ko tolérance boobu nag moom la ñu jàngal diine jàngal ñu ko ñun tamit ñu fekk ko fii mu yomb ci ñu loolu. I Senegalesi non devono venire in Italia solo per lavorare per guadagnare i soldi, ma devono stare in Italia per lavorare, per partecipare allo sviluppo dell'Italia, come gli italiani lo fanno. Per quello che lui ricorda sempre ai senegalesi, lavorare, cercare sempre di essere positivo per lo sviluppo del paese. Per quello che ringrazio ancora per la giornata, abbiamo potuto avere e che avete dato a una personalità che simbolizza tanto nella religione musulmana, che è Sheikh Obama, che ci ha dato un insegnamento che ha permesso a tutte quelle gente come una televisione. Perché lui con i colonialisti ha dovuto subire dei casi molto negativi per 33 anni e lui aveva solo un compito di cercare di dare alla società, al Senegal, del mondo, una persona che può essere sempre positivo per l'umanità. E grazie a questo concetto che ha avuto, a questa filosofia che ha sempre detto, è una persona che ha sempre cercato di far capire che la religione fa vedere solo la non violenza. Non esiste la violenza nella religione, ma esiste solo una convivenza di pace e quello che ha sempre dato come educazione. Allora avete dato questi giornali a una persona che lo merita, che è mu baax bi ñu gën a ñu yaatal bu fekkee daf leen déranger waaye dañu bëggoon may ñu continuer tuuti ñu bañ ko déranger léegi li ñu moo tax lu ëpp téeméeri at bi balaa Mahama Gandhi am wala Martin Luther King wala ñu demee noonu mboolem ñu doon woote ci jàmm Cheikh Ahmadou Bamba moo leen ci jiitu parce que ba mu koy bind di ko wax booba ñu ngi ci digg métti te booba colonialiste yi fu ne dugal nañ ko bëgg faat ba kanam kon loolu jàmm jooju yëpp mu doon wane moo tax diine mën a dox parce que diine ak àdduna bu ci jàmm amul ko mën a dox te diine yàlla ni mu ko jox mooy li nga xam ne diine asamaan yi mooy diine ko nga xam ne mu wàcc ci asamaan am na téere yooyu nga xam ne yàlla reconnaître na ko loolu la ca nekk lépp mooy ñu defar nit mosu caa nekk violence mosu caa nekk soxar mosu caa nekk bañ a am jom mosu caa nekk bañ a liggéey mosu caa nekk bañ a nekk lu baax kon leneen lu am rek nit moo ko ci def wante diine moom mosul loolu nag moom la Cheikh Ahmadou Bamba teeloon na xam ba jamono bi naqari am na ñu doon xarit di guerre di def lu nekk wante moom la mu gisoon mooy ni muy defee jihaad mooy fexe ba nit ki xam fexe ba jàng ak ragal yàlla ñaan loolu moo doon jihaad. Si scusa se dobbiamo ancora allungare questo discorso, ma l'importanza della giornata è per quello che chiede sia possibile che va sulla pagina, diciamo, il discorso. Ricorda che più di 100 anni fa, come la religione è sempre lì, Sheikh Ahmadou Bamba fa parte di queste persone che
far vedere la pace, l'importanza della pace, anche questo quando è nelle difficoltà come ha sempre difeso la parola pace nella religione. Per quello che dice, le religioni, tutte le religioni, che sia cattoliche, che sia musulmane, hanno sempre lo stesso compito, il compito di fare della persona una persona positiva per la società. Per quello che dice, comunque, insieme, anche con siamo Bamba come referente, anche di altri referenti, ma soprattutto siamo Bamba come referente, possiamo dire che nella sua filosofia ha sempre difeso la pace. Loolu tax na ba bis bi nga xam ne moom ngeen jox Cheikh Amadou Bamba dëggal na intégration dëggal na tamit dialogue ndax danañu mën a may ñu gën di weccante danañu mën a may tamit ñu gën a duggante bu baax ba nga xam ne lépp loo xam ne luy defar la ñu mën ci ànd fii ci réew bi ak sunu réew la ca desit mooy bés la boo xam ne dafa bari muy symboliser ndax fii ñu ko am dafa nekk barab bu am histoire wante tamit ñu di leen xam ne itam biñ ko njëkkoon a amit du tudd Amérique parce que dëkk bu rëy la dëkk bu am doole la du loolu ndax ñun li ñu xamee mooy bu loolu la ñu xamee waaye comme ñoom it ci seen seetlu taxoon na ñu am bés bu toll nii bu ñu jox bésu Cheikh Amadou Bamba ñu di fa tase di fa def li ci Nations Unies kon su fekkente ni réuni ñëw na ci premier ministre bi di président boo xam ne moo ñu nit lépp mu jël bés bu toll nii jox ko Sénégal jox ko Cheikh Amadou Bamba jox ko l'islam dafa mel ne kon nit ki amul diine amul dig fekk xalaat ba xalaat bu am solo la fekk xalaat diine ba nit changé wu ko diine mënul am frontière boo amee frontière rek nit moo ko jël boo ko wutal boppam mooy mu dugal te loo xam ne bokkut ak nekk ci biir diine ba kon loolu itam xam nañ ne gëm ngeen ko xam nañ ne tamit loolu ki koy mën a xam mooy ko xam dëgg lan mooy valeur bi. Ancora una volta questa giornata favorisce il dialogo e l'integrazione tra i due popoli, senegalesi e italiani, anche di tutto il mondo. Ma questo si fa sempre comunque nella convivenza e nella pace. Dice che comunque è molto simbolica anche questa giornata, perché dipende anche dal luogo dove parliamo, perché prima abbiamo avuto negli Stati Uniti, in New York e altri paesi degli Stati Uniti, ma questa volta è anche molto particolare perché l'abbiamo avuto in Italia, che è un paese molto religioso, ma l'abbiamo avuto anche a Rimini, ma soprattutto l'abbiamo ricevuto dalla provincia di Rimini, e questo è molto simbolico. Per quello che dice che questo dimostra che la religione, o possiamo dire le religioni, non hanno problemi per l'uomo, ma se sono le persone che per interessi personali, per altri complicano le religioni e magari dando un'altra definizione della religione o un'altra interpretazione che crea problemi tra i popoli. bëgg nañu gën a jaxasoo ci wàllu culture ci wàllu xam-xam ci wàllu jàng ndax wàllu boobu tamit day wàllu boo xam ne moom la ñu Cheikh Amadou Bamba wala diine l'islam daf ci am solo loolu moo tax ñun ñi ngi yëngu ci wàllu jàng di yar ay ndaw am ay école yoo xam ne école yu bari la yoo xam ne ci biir Sénégal la nekk ak ci biir ci Afrique ak ci dëkk yu bare loolu lépp fas nañu gën a yaatal ba ñu gën a jaxasoo ci wàllu boobu ñu ngi liggéey ci université tamit université boo xam ne tamit système la bu am solo boo xam ne bàyyiwaale nañ xel gën a jaxasoo ak yéen ci wàllu langue ci wàllu culture ci wàllu yu bare loolu tamit lii gën a may ñu gën ko def